amateur lu simple Sénégal yëpp ordinateur li mu soxla mooy jàppale ci rikane frappe bi comme ni leen ko waxee soxlawul ku ko may xaalis ak yooyu noonu mais xoolal gars yi nañ jàpp di ñaan ba jàpp ci biir yi parce que gars yi fi ñu jógee dafa sori lii ay Fatick ay Niakhar ay Ndar ay Kaolack ñu jóge ci lii ay Joal ay Mbour gars buñ fa jógee oto yi dafay seer bus yi bu doon tey bëriwu Dakar boo amee 500000 bay jóge Pikine wala Guédiawaye wala Parcelles wala ñëw Arène Nationale ci côté yi mën na dox wala mu ñëwee ay kàllaama mais fee na ay bus lay luwee booy war a am bisat bu ñëwee war a añ ak yooyu noonu kon kaa yëpp nañ ci jàpp combat bi le 19 juillet la ordinateur Ndiaga Dolé ragal fee nag day xañe war teg xam ngeen ne ba kii na bëggul ba séeréer yi nekkul ñun li simple la ñu topp ko ci am combat moom lañ faral dina ko ragal Ndiaga Dolé dina wàcc ci li simple mais gën a jege gën a yee ñu ko ñaanal ndam ba séeréer yi ci def looy wax kaa ñu gën cee def ata mu ngi noonu xam nga waxal sa bopp nag daa neexul mais comme ni ma leen ko waxee combat bi la su ñëpp jàpp la gis nga ordi ci li simple bi nii da ciy foo nii rek tey bi ma gisee mu daanu réaction bi mu am nga xam ne kii nii ndax dañ ko yàlla li simple yëngal a tudd rek fi mu gisee mooy li ko def faraat kon gars yi yëpp nañ ci